maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal aq te di leen balu aq di ñaan sunu borom mi jéggali mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali liñ fi baaxoo fàttali waxtu wu nekk te mooy ñu bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala di jëf digleem yi tey moytu tereem yi suñ borom wax naa ñun lu bare bari ci alquranul karim fii daf ñoo wax ne yéen jullit ñi ni ngeen bàyyi xel yàlla seen borom te kenn ku nekk na xool la muy waajal ëllëg bu teewee sa kanam boromam bàyyi leen xel yàlla te xam ne inna allaha xabirum bima taamaluun yàlla kenn ku nekk ci yéen ku dañ kumpa la ku xam léppam la mboolem lu ngeen di jëf rek inna allaha xabirum bima taamaluun xabir fii ci adduna de ñi wooye alxubara ñi jàng tubaab di leen wooye ay expert mooy ñoo xam ne lañ xam dañ koo xam-xam gu wér xam ngoo xam ne daanaka mën ngaa wax ne dara ump leen ca te xamuk aji bind gi yemut ak xamuk mbindee fii suñ borom ak xamam dara du ca des bi nga xam lépp lay xam la feeñ ak la nëbbu la sew ak la dijji la nga lépp rek lu doomu aadama def rek na xam ne inna allaha xabirum bima taamaluun te bokk yi kenn ku nekk ci ñun na bàyyi xel waxi suñu borom ji hada kitabuna yantiqu alaykum bilhaq inna kunna nastansikhu ma kuntum taamaluun ku fi nekk fi barab ci ñun ak foo mën a nekk lu mu jege lu mu sori lu mu wéttalikoo lu mu wéet na nga bàyyi xel waxi suñu borom ji muy wax naan hada kitabuna yantiqu alaykum bilhaq suñu téere bii mooy wax ci yéen te li muy wax ci yéen dëgg gu wér ceng la ko waral mooy inna kunna nastansikhu ma kuntum taamaluun kenn ku nekk ci yéen ba ngay nekk ci adduna di jëf ko wax la nga doon jëf ak di ko wax dañ ko doon photocopie moom ñëpp xam nañ ko tey jii fii ngay teg sa këyit photocopie ko ab taq-taq sax bu nekkoon ci këyit bi day ñëw ci photocopie bi te noonu la suñu borom wax inna kunna nastansikhu ma kuntum taamaluun te kenn ku nekk nag foo nekk na nga yëg ne lii yaa ko moom bu ëllëgee yooyu ñu doon photocopie danañ la ko tegal nii la lii yaa ko doon jëf yaa ko doon wax ci waxtu sàngam bërëb sàngam ci bis sàngam kon loolu bokk yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax fu ñu mën a nekk tey suñu waxtaan dañ koy jëme ci menn mbooloo moo xam ne mbooloo mu barkeel la mbooloo moo xam ne yàlla moo leen defal tawfiix yi ñu di ko topp tey sàkku ngërëmam mbooloo moo xam ne yàlla moo leen defal teraanga yu mag yàlla moo jëmi ci ñoom ak rafetalam gu rëy mbooloo moo xam ne ñooy borom yitte yu kawe ya mbooloo moo xam ne ñooy borom pas-pas yu dëgër ya mbooloo moo xam ne bis dana ñëw ñooy doon borom xar kanam yu leer ya mbooloo moo xam ne ñooy borom jéego yu barkeel ya mbooloo moom mooy ñi nga xam ne ñooy sàkku ndimbal ci seen borom waxtu wu nekk ngir ñu mën a jóg ci seeni lal dem nag jàppi dox jëm ca jàkka ja ngir jooxe faratay seen borom gii di julli fajar ànd kook mbooloom jullit ñi li tax ñu tudde noonu mbooloo mi mbokk yi xam nañ ne julli mboolem li yàlla santaane julli moo ci gën a màgg moo ci ëpp tuyaaba moo ci ëpp ak fay am na fu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di waxee ne ëllëg li ñuy njëkk a seetal jaam bi mooy ay julleem bu baaxee ñu jàpp ne léppam baax na bu baaxut wal iyaazu billah ñu jàpp ne daraam baaxut yàlla ñu ci yàlla musal waaye julli yooyu julli fajar daf cee am ay jagley boppam julli fajar daf cee am ay jagley boppam yoo xam ne alquran junj na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko moo tax ña nga xam ne ñoo koy taxawee ma melal leen ci melokaan yi ma tudd léegi bokk na ci ñi leen alquran melal ñi nga xam ne ñooy jug fajar di dem ca jàkka ja di julli ji suñ borom mi wax naan aqimi salata li duluki shamsi ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda alquran di ñuy jàng ci julli fajar kana mashhuda malaayka yi yërmande suñ borom yi dañ koy teewe loolu tax na julli fajar am ak jagleeg boppam goo xam ne yeneen julli yi mën na am amuñu ko ñiy jóg di julli ji fajar ca jàkka ja ñoom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dikk ñoom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam bégal
ci leer gu mat sëkk bu ëllëgee yawmal qiyaamati yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo wax ne na nga bégal ñi nga xam ne ñooy dox ci lëndëm ya jëm ca jàkka ja na nga leen bégale bi nuuri taam yawmal qiyaamati leer gu mat sëkk la ñuy am buñ demee yawmal qiyaamati fa kanam seen borom subhanahu wa taala leer gu mat sëkk dan bokk yi lu mata bàyyi xel la ndax waxtu keroog yawmal qiyaamati am na fa waxtu woo xam ne ku amutul leer da nga ko soxla te doo ko mën a ñàkk te fii nag les koy fàggoo te bokk na ci lii tax nit ki mën koo am di jóg ci lëndëm gi di dox jëm ca jàkka ja ngir ànd ak mbooloo ma fay julli bokk yi yawmal qiyaamati bis bu doy waar la dañ koy misaal ci ab bis suñu borom wax ne am na fu mu wax ne fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana bis boo xam ne mat na juróom fukki junni ci ay at fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana juróom fukki junni ci ay at bis boobu xew-xew ya fay xew am na ñu wax ne am na ñoo xam ne indi nañ ñu koy deta ni ñuy xewe masalan ci waxtu wi ñuy julli suba ci la dekki gi di am ci la nit ñëpp di dekkee ci seen i bàmmeel génn ñu tàmbali leen dajale ci benn barab boo xam ne mel ni penc lañ ko mën a waxe mu yaatu moo xam ne kenn du ne sa morom xajal na ñëpp dañuy jàkkaarloog liy xew yawma tubaddalu l-ardu ghayra l-ardi was-samaawaat suuf si suñ borom daf koy soppi def ko leneen asamaan yi suñ borom daf koy soppi def ko leneen kenn du ne sa morom xajal na ñëpp taxaw mboolem li yàlla bind ci ay nit ak i jinne ak i malaaka ñëpp bokk menn penc mu ñu taxaw bu ñu leen dekkalee ci waxtu suba wi waxtu tisbaar wi nag moom dañuy taxaw ci la taxawaay bu yàgg bu metti bu raglu boobu nga xam ne moom la ñuy wax saa su nekk tax ñu koy tuddee yawmal qiyaama waxtu tisbaar xam nañ waxtu tàng la ci la jant bi di gën a tàng saa su nekk te bis booba nee nañu suñu borom day wàcc jant bi ba mu tiim boppi doomu aadama yi kenn mënu koo dékku ku dul ko yàlla yërëm ndax jant bii bu tollee fii mu toll kenn ku mën a taxaw jàkkaarloo moom di ko xool rek amut te ñaata junni ci ay kilomètres lanu dande xamuñu ko kon buñ ko wàccee ba mu tiim boppi doomu aadama yi kenn ku ne xam na ne tàngoor wa kenn mënu ko dékku te ker amu fa genn ker doo nga fa nekk muy keru arasuk suñu borom te ña fay nekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim na leen juróom-ñaar lañ bokk na ci waxambaane woo xam ne dafa jóg rek dëgmal boromam ak ñeneen ña ko mottali nag ba mat juróom-ñaar waaye ci waxtu tisbaar wu tàng woowu ca la taxawaay bu metti bu raglu boobu di amee ñu taxaw diir bu yàgg dara xewut am ñu jóg dem ci yonent yi di wax ak ñoom ngir ñu dem ci seen borom mu lijjanti jaam moom la sëriñ bu mag di junj yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima mboolem yonent buñ songu ne ko kaay wax ak sa borom mu lijjanti jaam mu ne leen ñemewuma ko tataluma ko sama bopp laa tal mel na yonent bi alayhi salaatu wassalaam la ñuy wax mu jóg dem ci boromam wax ak boromam may ko ñu door a tàmbali nag lijjanti bi kon ci waxtu takkusaan la ñuy tàmbali taxawaay bu metti bi bu raglu bi bu tàng bi ci waxtu tisbaar lay doon waxtu takkusaan ci la ñuy tàmbali nag lijjanti bi kenn ku nekk ñu teg la ci digg géew ba andi saw kayit ay sa jëf yi ñu doon photocopier ñu andi tegal la ku ci aajowoo tagg ñu tagg ko ba duutu bëgg a dem àjjana ngir tagg yu neex yi waaye ku ci aajowoo tànc ak xas ak yedd ñu yedd ko ba ñu bàyyi ko mu dem dugg sawara gënal ko yedd yi ñu ko yedd wala yaas billah waxtu takkusaan ñu tàmbali kon lijjanti mbiri jaam waxtu tamit ci la ñuy joxe kon résultat yi ni ma ko mën a waxe ci la ñuy séddale këyit yi kenn ku nekk sa jëf la ci suñu borom di defal ak lam la cee def ci waxtu timis lañ lay jox saw këyit moom la alquran di wax naan fa amma man utiya kitaabahu bi yamini fa yaqulu haa'um iqra'u kitaabiya koo xam ne ab téeram daf ko ñëwee ci wetu ndeyjooram day yëkkati ba kàddoom kaay leen xool leen iqra'u kitaabiya kaay leen jàng sama téere ngir bég na xam na la ca nekk xam na ne day taxe waaye wa amma man utiya kitaabahu bi shimaali koo xam ne jote na ab téereem ci wetu càmmoonam yàlla ci yàlla musal fa yaqulu yaa laytanii lam uuta kitaabi ak neexul ñu bañ maa jox sama téere bi xam na ne la ca nekk baaxut tamoo ko jëf kon loolu ci waxtu timis fi lay doon waaye waxtu geewe nag te la ñuy jéggi siraat loolu moo tax ma naan ku amutul leer bu boobaa da nga ko soxla waxtu gee ñëpp xam nañu waxtu lëndëm la te siraat bu penc mi nekkee nii jahannama sooroo jahannama la suñu borom di teg nii déggub kaw sara nekk nii àjjana nekk nii
bala kenn dem aljana da ngay jéggi sirat yi ta sirat nak ñi ko borom xam-xam yi melale lu naqaree jéggi la ndax dañ koy day melne pont ñu gàllu ko mu tiim sawaraw jahannam wala iyad billah nenañu dafa sawruuj bas xawa sawani aw kawar ñaw ba mëna gëna ñaw ab lañ set te day baj baji di yëngutu loolu kenn ku ne xam na ni lu naqaree jéggi la jëf ju baax moo koy tax a jéggi moo tax nga mën a gaaw jéggi ko kon lépp loo xam ne dana tax sa jéggi foofa gaaw lépp loo xam ne dana tax saw yoon leer buñ la ko waxee waroo koo sàggane te bokk na ci di jóg fajar di dem ci jàkk ja di julli ji bokk na ci kon ci jagley julli fajar mooy ku ko def yaa ngi ci kaaraangeel sa borom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ku julli suba ci mbooloo mi ngi ci kaaraangeel boromam te kenn ku nekk xam ne ku nekk ci kaaraangeel boromam ku ko jéemal dara itam du tax mu man koo manal ko dara bokk na ci ngëneeli julli fajar mooy ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bégal ci ne ñoom mucc nañu ci ak nafiq daa wax ne julli gi gën a diis ci nafiq yi mooy jullik gee ak julli fajar te waaye bu ñu xamoon la ca nekk ci yiw day donte dañuy raam wala ñuy bax ngu di ñëw ci jàkk itam danañ ko def kon loolu day tegtale ne ku yàlla defal tawfiix nga di ko def yow bokk nga ci ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bégal ci ne mucc nañu ci ak nafiq bokk na ci ay jagleem ñi ko yàlla jagleel ñooy ñi nga xam ne xam nañ dégg nañ bu kii noddu di woote naan ayya ala alsolaa ayya ala alfalaax ba teg ca ne alsolaatu xayrun min annawm alsolaatu xayrun min annawm ñoom ñooy ñi nga xam ne dégg nañ baat boobu ñu xër lool ci jóg gaaw dem fekke ji julli ga ngir am tuyaaba ju màgg ja nga xam ne moo ca am yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne ku julli gee ca jàkka ja mel na ne genn wàllu guddi gépp daf koo taxaw di ko naafila man salla al ishaa fi jamaatin fa ka annama qaama nisfa al layl ay ku julli gee ku julli suba fajar ca jàkka ja mel na ne guddi gépp daf koo fanaanee naafila wa man salla subha fi jamaatin fa ka annama salla al layla kullah kon loolu ngëneel yu màgg màgg moo ci nekk bokk na ci jagle julli fajar ña koy def ñoom lañuy bind seeni julli ci julli gaa yu baax ya ñooy ña nga xam ne ñooy bokk ca gani suñu borom subhanahu wa taala ya nga xam ne daf leen di teral yonent bi kat sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax moo ne ku jàpp ñëw ci jàkka ji julli ñaari rakka laata ñuy taxawal julli suba bi ak julleem def na ko bind ci julli yi gaa yu baax ya te danañ ko bindaale ca délégation ba nga xam ne mooy dem fa seen borom mu dee leen di teral ak di leen di berndeel mooy ñi nga xam ne julli bokk na ci jagley julli fajar mooy ñaari rakkaam yi nga xam ne moo koy jiitu ñu koy wooyee ratibatu subh muy ñaari rakka yu rëy yu lamb nga ne yu yaatoo yaatoo yaatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne rakaat al fajri xayrun min addunia wa ma fiha ñaari rakkay fajar ñoo gën adduna ak li ci biiram loolu moo tax borom xam-xam yi di ko jullee di ko tuddee ar ragiba julli gi nga xam ne dañ koo xemmem ndax lii ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax moo tax ñu tuddee ko ragiba lu ñu xemmem ndax loo xam ne kat moo gën adduna ak li ci biiram loolu moom lu mata def yitte la lu mata bàyyi xel la moom ñaari rakka fajar yooyu nag am na ay jagleen moom itam yoo xam ne moo ko ràññale moo ko xàjjale ak yeneen naafila yi bokk na ci moom doo nga les di fay ci xeetu naafila yépp moom doo nga lañ ciy fay moom ku baaxoo julli ñaari rakkay fajar door a julli ñaari rakkay suba yàlla dogal mu rëcc ko ba jotu koo julli may nañ ko bu jant bi fenkee ba yëkkati ko tuuti mu fay ñaari rakkay fajar yooyee bu jant bi fenkee ba teg ci 20 minutes loolu lañ ko xayma ci jamono yi bu jant fenkee ba teg 20 minutes man nañ ko may nañ ko mu fay ñaari rakka yooyee moom dong nag la ñuy fay ci xeetu naafile yëpp
bu ci waxtoom xas romb nag da ngay jàpp ne faat na la waaye bii moom bu waxtoom rombee itam mën nga ko fay ci diggante boobu mën nga ko fay bu jant bi fenkee ba teg ci 20 minutes ba tisbaar di dëgmal maanaam ba tisbaar di des tuuti lu toll ci ay 30 minutes wala yu mel noonu ñu xam leen rek moom waxtoom moom ñaari rakki fajar yooyu mooy ginnaaw bu ñu salaatu bu ñu noddee nodd gi ñuy waxee ne as-salaatu xayrun min an-nawm ci foofa la waxtoom di tàbbee maanaam kon bu fajar bu julli suba jotee foofu la waxtoom tàbbee dees koy def itam nag dooru julli suba comme ni ma ko waxee léegi boo cee jàng la nga cay jàng da nga koy yalu lu la neex na nga cay jàng waaye sëriñ bu mag bi xemmem loo nañu wala boog wax nañu lu tax ñu gën a xemmem jàng ci ay saar muy jàng ci suuratu ash-sharh suuratu sharh muy alam nashrah lak sadrak ak suuratul fiil muy alam tara kayfa fa'ala rabbuk dafa wax ne wa man tala alam fiha amin min kulli a'da'in tudirru lam amin ñaari rakk fajar yooyu ku ca jàng alam nashrah ci rakk bu njëkk bi ginnaaw fatiha rakkam ñaareel mu jàng ci ginnaaw fatiha alam tara dana mucc ci mboolem ab noon bu gàddu loram bëgg koo lor kon loolu day dolli ak xemmemteef ci nit ki jéem a defu farlu ba jóg du bari yi muy wax am na te goo xam ne dafa wax ne xayrukum man taala umruhu wa xasuna amalu bokk na ci ñi gën ci yéen koo xam ne dafa gudd fan te jëfam rafet te dégg nañ Cheikh Mouhamadul Muntaqa mii ci ay waxam muy wax ne lu baax moom lu mu gën a yàgg di gën a baax kon ku yàlla dimbale ba ngay jéem a baax def sabab lu loo xam ne daan tax nga yàgg adduna ndax baax yi gën a yàgg loolu lu baax la te bokk na ca boo jullee ñaari rakkay fajar ba noppi nga jàng aayab wa labisu fi kahfihim 300 sinina ba ca ahadan bala ñoo taxawal jullit suba ji koo xam ne minute alquran loolu te bëgg xam aay bi fi mu nekk na ko seet ca suuratul kahfi yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq